asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. si nuyoo bi nag dañ siy jiital suñu kilifa muy monsieur le sous-préfet Jules Best di ci teg madame la maire ak sa forte délégation bi mu ànd ak di nuyu conseil yi fi teg yëpp di nuyu les autorités religieuses fi nekk di nuyu mbooleem ku jàngi tax a jóg tey di leen sant di leen gërëm di wax ne ñun Kër Baye tey kontaan nañ trop si wuy si bi ngeen ñu wuy si jataay bi jekk na ñëpp ñëw na kon duñu def lu may sant ginnaaw bu ñu sant yàlla sant yonent bi dinañ sant képp ku fi teew di wax ne kontaan nañ trop ñi ñaan yàlla suñu jataay bi li tax ñu def ko yàlla def ñu ci ay ngëneel tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ñu ko tax a tànt kon mboolem lu ñu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu loolu di ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu loolu aussi bon du na ñàkk nag yëkkatu kàddu yu cant di ko sant aussi képp koo xam ne kii jàpp nga ci jàng yi parce que xam nañ ay jàng nu mu méttee xam nañ ay jàng ni mu bëree coona ak ni mu bëree ay fare kenn nit kese mënu ko mais sant nañ yàlla ba nga xam ne bii am nañ ci ay ndimbal ñëpp dugal nañ ci seen loxo ci sant ki nag danañ ci jiital monsieur le sous-préfet wala son adjoint bi nga xam ne moo ko fi teewal tey man sax moom laay wax parce que keroog bi ma wootee moom laa gisoon naam daan sant kilifaam nga ko yónni parce que lépp mooma bëggu doon ak moom aussi loola du am ndax moom ndaw la dañ koy yebal kon gannaaw bu ñu ko santee moom mi teew daan sant aussi kilifa ga ñiy ñax nga jot li ko suñu nuyoo jot li ko suñu sant naka gis nan depuis daaw ak ren taxawaay bi mu fi taxaw parce que lii daaw lañ ko commencé woon sa moom moo fi njëkk taxaw en tant que autorité administrative si tant ren mu dolliwaat ko xëy na daan jéggal si ñàkk jotam mais nag yebal na ndawam gis nañ ne la mu sartoo woon ak ñun keroog ba ñu dajee sa CLD ba lu bari gis nañ ko ci même bu ñu gisul lépp tamit wax dëgg taxaw na ci bu baax kon ñi ngi koy sant si loolu di ko gërëm beneen bi ci tege nga xam ne daanaka dama ne kàddu waa kër gi daan sant ki nga xam ne tey moom la fi yàlla teg moo ñu jiite ñu nangu ko muy madame la maire bu ñu ko ñàkk a sant parce que taxaw na ko ci jàngi bu ñu jógee comme moom mooy bunt bi ci moom la ñu jaar mu teg ñu ci aw yoon fexe ba CLD booba nga xam ne am na fi aussi loxoom dugg na ci biir naam keroog xëy na ay yitte mayu ko mu teew fa waaye ndawam teewoon na fa muy monsieur le maire muy monsieur l'adjoint au maire muy Balla Ndiaye gisuma ko fi tey waaye xam naa na xelam yëpp mi ngi fii parce que daawu ko manqué kon danañ ko sant bu baax ci taxawaay boobu ba ñu fa dajee aussi lañ fa tawatoon gis nañ ne lu bari saafara na aussi gis nañ dégg nañ aussi jéego yim ci dox dégg nañ ko ba fii daaw bi fi taxawee li ñu gënoon a yitteel li doon suñu gën soxla gënoon a tar ban ko jàmbatee xëy na yàlla mi ngi koy soog a sottal jaar la ko ci ay loxoom ñi dégg lim ci dox kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu kër gi
di ko gërëm di ñaan yàlla yal na ko yàlla defal jàmm yan bi mu yenu yàlla oyofal ko ba li mu yéene mu mën koo eggale kon loolu waa kër gi waxoon na nan ko jottali ñoom kat xam naa ne kontaan nañ trop nee na daal kër gi sa kër la kër gi dafa doon kër gu mag sëñ bëgg aussi nit ñi di ko teg bët parce que bu na jàngi kër baay defe naa kenn du ko umpali si tund wi parce que jàngi cosaan la nekkul jàngi toppandoo xëy na kay dañuy toppandoo waaye ñu toppandoowul kenn suñuy baay dañoo judd fekk ko fi ñun ñu judd fekk ko fi loolu nga xam ne nag suñuy baay moom la doon doxal di jàngal baayam ñun ñi di fekk ko fi di jàngal suñu maam sa ñoo ngi ñaan yàlla ñaanu ni yàlla mujj ku si bu mu réer fii ñu ngi koy mën ak képp ku ñu ciy dimbale bu soobee yàlla at mu jot danañ ko fi tànt xëy na nag jamono day dox maam daana ko fi tànt sa jamono ya moyens yi ñu am tey ñoom amuñu ko woon mais teewut jàng yi da daan dox da daan neex parce que yàlla rek moo leen yitteeloon sa kuy woote ngir yàlla ak yonent ba ngir woote ngir tagg rasulilaay defe naa kanam rek ngay jëm du jëm gannaaw bu mukk sa tànk yooyu ñun nga xam ne ñun mooy famille Kër Baay tey ku ñuy ñaanal nag ñu ñaanal ci loolu tànk yooyu la ñu taxawee sa fësuñu yéen a dellu ginnaaw kon ñuy ñaan yàlla mbooloo mi jàppale ñu ngeen ñaanal ñu yàlla loolu nga xam ne bii fas nañ ko yéene méba nañ ko yàlla di ñu ko yombalal at mu jot bon leneen li ci tege mooy xëy na du ñàkk posé waat ko parce que dañuy sant ba pare di ñaanaat parce que jaam bi moo ko wax sant ma ñaanoo ma dolli la gannaaw ba ñu santee du ñàkk parce que tawat moom du ñàkk naam courant bi gis nañ ko ren la yàlla dogal na wax dëgg tàkk na parce que heure bii pour daan toog fii ñu dégg groupe bi di riir la yàlla dogal na ren egsi na dugg na ci biir kër yi ñu sant ko yàlla sant ko ñi ko yàlla jaaral ci seeni loxo beneen affaire bu mooy ngeen xoolee dëkk bi sax rëyut waaye poto yi nee nañ dafa néew ba tax na xaw tuuti rek dana am kër goo xam ne gii sax courant ba dafa egg ndax poto yi xëy na néew bu ñu sañoon daal poto yi moom day yaatu ba fu waay dëkke mën a jëriñu sa courant man saa jote bu ngeen xoolee fii si gannaaw am na ay kër yu fa nekk leer na buñ sañcoon tey duñ am courant parce que poto yi da leen a sori xeebuñ ko nag xeebuñ ko dañuy sant mais dañuy ñaan mu doon rek ba ay xale lañ yor ay njaboot lañ yor kenn ku nekk yaa ngi mébét génn sa kër bàyyi dum tëj ci sa gannaaw ber sa kër ak bopp sa su boobaa li ñu bëgg mooy boo amee sa kër am sa courant mooy yaatal sax dëkk bi loolu mooy yaatal bëgg dafa bokk ci lay yaatal ab dëkk sinon man su ma amee kër si gannaaw su ma nëtt am courant amu ndox du ma fa gaaw a dox dañuy boxante si biir kër gi rek te loolu du yaatal dëkk bi loolu aussi lu na woon na leen ko eggale la bon leneen li ci tege mooy bu ngeen xoolee kër gi këru diine la bu tuddee këru diine yi tudd ko defe naa kenn umpalewu ko ci gox bi xale yi nag mébutoon ren na dañ fee bëgg a samp wala tabax daara ba xaaruñ ci kenn commencé nañ suñuy doole yi bopp ñu ngi def suñuy cotisation ba birig yow sa daara ji yëpp moom jot nañ koo birig dajale ba birig yi moom taxaw na ba dañoo bëggoon a sax commencé mais ñi ne nan xaar xëy na autorité yi fi nekk na samp leen ko fii parce que kat bëgguñu wàcc yoon comme dañoo nekk ci réewam yoon ñun bokk Kër Baay naam da naan Kër Baay nga nële waaye kat nag
Kër Baay ci commune bi la bokk ñu ne woon autorité yi fi nekk nañu xoolal foo xam ne fii dañ ñaani kat ñeenti borne yi samp leen fi seen daara parce que loolu kat lu ñu yitteel la ñu ne woon dana leen ko egg biir gi taxaw na bu nañu woon suba ñeenti borne yaa ngi nii bu soobee yàlla liggéey bi moom dana commencé parce que ñun xaaruñu ci kenn xale yi takku na sa bu soobee yàlla monsieur le xoma madame le maire loolu yow ak chef de village ak ñi nga bokk ak liggéey bi loolu ñoo ngi leen koy dénk nga kat pare na loolu dong la ñuy xaar ndigal samp leen ko fii parce que bëgguñu wàcc aw yoon looloo tax bon su ko moyee dañu bëgg bu baax kër gi moom ñu di ko gestu parce que boo xoolee jàng yi bëri nañ si tund wi te dañoo bëgg fi ñëpp egg ñun ñi egg fa comme que dañ na jàngu cosaan la jàng yoo xam ne depuis plus de 116 ans ñu ngi koy demal tardé wul benn yoon kon defe naa du ay caaxaan foofu rek taxuñu see dugg wala wut luñ am taxuñu see dugg na kon démissionné nan bu yàgg li olof Njaay di wax lu yàgg dëgg la kon damaa jàpp ne kon loolu dëgg la ci ñun sa dëgg gu wér la te ñoo ngi ñaan sàkku ak moom kenn ba keroog ñuy sàngoo suuf sa su boobaa su ñu ko tax mu bay ndax suñu doom yi jóg te dana leen si tàggat kon pour mu bañ a guddal en tout cas Kër Baay wala ñun ñi nga xam ne bii ñoo jiite woon jàngi commission bi yëpp nee na daal kontaan nan bu baax nit ñi jàpp nañ si nit ñi wéyti nañ si kon mun li ñàkk a sant kilifa diine yi ñi fi nekk yëpp gis na leen gis nañ fi sëriñ Assane Niang mu ànd ak Gora Dia teewal fi sëñ Cheikh gis nañ fi sëñ El Hadj Baara Niang gis nañ fi waa Mérina gis nañ ñëpp kon daal ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di sant aussi suñuy famille parce que nee naa jàngu famille la famille bi yëpp teew na muy Gassane muy Afe muy Ngam muy Ndiosi muy Sagata fépp boo xam ne bii famille bokk na ko rek ñëpp daje nañ tey parce que bés bii dañ koo fonk muy suñu bés kon ku yebu fonk nañu ko donc pour bañ a guddal maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah.